xayaarul alamin su ànd ak nit te bëgg ànd bi rafet bëgg ànd bi sax kay ma wax la bul ko jàppee jikko déedéet nit kenn du ko bëgg ngir jikkoom jikko dañu koy nawee nit Rasulullah dàqoon ñëpp jikko moo gën a rafet ñëpp jikko waaye teewul fu mu mësaan a génn ñenn dof la ñii ne wéru wa in yakadu alladina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lama sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin wa ma huwa illa dhikrun lil alamin wa ma huwa illa dhikrun lil alamin moom Sidna Muhammad te pourtant jikko yi rafet la amee woon kon jikko kenn du ko bëggee nit dañ koy nawee nit soo koy bëgg da nga koy bëgg te yàlla tax soo bañee am ci moom déception koo jàpp ngir jikkoom koo àndal ngir jikkoom bu yàggee miinante am bu miinante amee jaxasoo day am bu jaxasoo amee mooy indi yoonu yabeel bu yabeel amee mooy indi yoonu xeebeel bu xeebeel amee bu boobaa nag nga yëg ne kon ndekete ki nga bëggoon ngir jikkoom da nga ko miinul woon rek kon nit lan lañu koy bëggee nit boo koy bëgg da nga koy bëgg te yàlla tax ki nga bëgg te yàlla tax seen diggante day sax seen diggante day wéy seen ànd day rafet ndax toujours te yàlla tax bi moo koy sàmm yaa ngi xool sa diggante ak yàlla ci moom kon nit boo koy bëgg da nga koy bëgg te yàlla tax boo bëggee seen ànd sax boo bëggee seen ànd neex boo bëggee seen ànd continuer wéy da nga koy bëgg te yàlla tax boo bëggee nit te yàlla tax toujours yaa ngi xool sa diggante ak moom yaa ngi ciy xool yàlla waaye nit boo ko bëggee ngir jikko bu yàggee rek miineel day am bu miineel amee jaxasoo am bu jaxasoo amee nag xeebel day daal di dugg te xeebel nag muy indi yabeel kon koo bëgg ngir jikkoom bu ngeen yàggee jaxasoo mën nga ko miin boo ko miinee xeebel am bu xeebel amee yabeel day daal di dugg kon nit boo koy bëgg di ànd ak moom da nga koy bëgg te yàlla tax soo bëggee seen ànd wéy soo bëggee seen ànd sax soo bëggee seen ànd rafet yal na yàlla nital yoon te musal ñu ci noonu suñu mën fay mu Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba beneen yoon ñu wax leneen lu am njëriñ incha allah